الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله kon mbokki ñu desuwaat incha allah ak suñu téere al aqidatu al wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah ñu fas yéene jël suñu bindu fukkeel ak ñeent ñoo ngi woon ci bind bi jàll ci alfaqra alxaamisata achar ci ay ayat yoo xam ni borom téere bi indi na ko di ci saxalal borom bi subhanahu wa taala ay melokaan yoo xam ni lamboo na ko tam bokkoon ci melokaan al afu di baale wal maghfira di jéggale wal rahma di yërmande wal izza di tedd nga ak noteel kartan wal qudra di kartan mu toftal ci kon ci al faqra athalisata achar yeneen ayat yu ñëw tamit lamboo ay melokaan ñeel borom bi subhanahu wa taala mu ci saxal moom borom bi subhanahu wa taala ñeel boppam kon li nga xam mooy tur naka noonu ay melokaan ci anam goo xam ne day nekk man al isbat yakunu subutiyan wa yakunu salbiyan aw manfiyan te mooy ci anam goo xam ni day saxalal boppam melokaan bu ñu xam wala mu dàq ci boppam aw melokaan bu ñu xam te saa yu dàqee rek dafay làmbuwaale ak saxal comme ni nga xam ne melokaanam yëpp dafa mat la mu dàq dig manki dafay saxalaale safaanu loolee waaye loolee muy saxalaale dafay nekk lu mat ci borom bi subhanahu wa taala kon borom téere bi mu ni wa xawluhu tabaraka smu rabbika zil jalali wal ikram mu toftal ci yeneen aaya kon loolu lépp di saxalal borom subhanahu wa taala tur waaye di dàq ci moom tamit al mithl wa nidd wa sharik mooy kuñ koy méngaleel wala kuñ koy nawleelal wala kuñ koy bokkaaleel ci lépp nag ci mbir yi nga xam ne si ni moom borom subhanahu wa taala daf ko askanale boppam ci ay tur ci jëmmam ci ay tur ci ay melokaanam moo xam yu jëmmam la moo xam yuy jëfam la kon borom bi subhanahu wa taala mboolem lu mu saxalal boppam daf caa mat goo xam ne gu ñu bayal la gu ñàkk lii di ak manki waaye tamit mbooleem yi nga xam dañ koo saxal muy làmboo ay turam wala ay jëmmam lu ci nekk daal dafay ànd ak mu mat ak manki du ci am kon mu ni wax xawluhu tabaraka smu rabbika zil jalali wal ikram kon muy aaya boo xam ni borom bi subhanahu wa taala daf cee saxalal boppam tur muy ismu rabbik mu melal ci boppam tamit ci al jalali naka noonu al ikram li jiitu ismu di tabarak di melokaan tamit ci jëf muy loo xam ni dañ ko boyal moom it muy wane ni kon tur bi dafa am barke ci anam yëpp ismu wala tabarak ci boppam danañ ko isnaat danañ ko taf ci ismu borom bi subhanahu wa taala comme ci fii nii tabaraka smu rabbik waaye borom bi melal na boppam ci tabarak ci turam idaafa ko benn ci turam di allah wala sax ay melokaanam lu demee ni ki allazi nazzala alfurqana wala allazi biyadihi mulku kon tabaraka jaa musnadan ila ismi rabb wa ila allah wa ila ba'di sifatihi nekk na lu ñu wéer lu ñu taf kon ci turu borom bi subhanahu wa taala wala ñu taf ko ci lafzul jalala wala sax lenn ci ay awsaafam ay melokaanam lu ci nekk rek am na lu muy wund am na lu muy tegtale waaye muy wane ni kon turam bi ci boppam dafa melowoo ci barke bam dañ ko itlaq
mi wane ni kon yemut ak barke yi nga xam ne dañ koy askanel ci mbindeef ndax mbindeef buñ askanele ci moom barke lu ñu tënk lay doon kon barke turu borom bi subhanahu wa taala barakatun mutlaq barke la bu ñu boyal gu dañ ci li nga xam ne moo dig manqué wala gu ñuy tëj ci lii wala ci leneen kon turu borom bi subhanahu wa taala barke la ci lépp ismu rabbika maanaam tur bi ci boppam ismu ci boppam di tur yàlla dafa ànd ak barke te loolu am na lu koy tegtale ci li nga xam ne mooy alquran ak li nga xam mooy sunu si yonante bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci barke turu borom bi subhanahu wa taala moo di ni dana daganal lu ñu rendi mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy rendi muy li ñu jëfandikoo ak ndawalam te islaam waral ca ak rendi soo ko rendee te waxoo ci bismillah du dagan loo tax yàlla ne wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi bu leen lekk loo xam kenn tudd ca tur yàlla kon wax ismullah tudd tur ismullah ci rendi sax dafay daganal ak lépp nag lu nuroog rendi maanaam lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir lottal aw mala ngir jëfandikoo ak ndawalam loole dañ ca santaane li nga xam ne si ni moom mooy tudd ismullah xatta sax ki rëbb la muy rëbbe ci ay bàyyi ma moo xam luy daw la moo xam luy naaw la lu ci nekk su koy yónni muy dem daf di ko yebal day tudd tur yàlla su ko defut du dagan mu lekk ko yàlla ni fa kulu mimma amsakna alaykum wazkuru smallahi alayhi na ngeen lekk li nga xam ne jàppal nañ leen ko ñoom aljawaarix moo xam yey naaw la moo xam yey daw waaye na ngeen ci tudd li nga xam ne mooy turu yàlla naka noonu sax bu fekkonte ni yow sa bopp yaa yor sa arme di tiire wala ngay sànni su boobaa soo koy def bu fekkee waxoo ci bismillah ni Musaa ci xadis du dagan nga lekk ko kon sax boo doon sànni sa fet mu jëm ci aw mala woo bëgg a jëfandikoo da ngay wax bismillah bu doon sa fital noonu ak lépp loo xam yaa ngi koy jëfandikoo ngir rëbb booy sànni da ngay wax bismillah mu mel ni ki paaka bi nga yor di ko tiim di rey li nga xam yaa ngi koy rey ni ngay wax bismillah naka noonu tamit booy sànni leneen di ko sànni arme bu ko war a rey wala sax nga yónni mala woo xam moo koy war a rey su boobaa danga ca war a tudd turu ismullah kon muy wane ni turu ismullah kon barke ngi ci ne ko borom subhanahu wa taala wax ni tabaraka ismu rabbik bokk na ci li nga xam ne si nii day wane barke ci tudd ismullah moom mooy dana wéral ak njàpp ak laab maanaam ci lenn ci wax yi borom xam-xam yi nga xam dañoo wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni la salaata liman la wudua lah wala wudua liman lam yazkur ismallah nee na koo xam ne si nii julli na jàpput amut julli waaye koo xam ne jàpp na te waxut bismillah amutum jàpp loolu ñi nga xam ne wéral nañ xadis bi te tënku ci zahir bi dañoo wax ni kon charte la ci wérug njàpp nit ki wax bismillah donte am na wuti ci borom xam waaye loolu mooy zahir bi te it xadis bi am nañu ko wéral kon loolu it ay mandarga la wane ni kon ak laab du mën a wér lu may nit ki wax bismillah donte am nañu ko tënk ci fekkente ni fàttewu ko am timit ñu ko yemele ci taxi bi fi ñëw am ñu ci xiyaas yeneen xeeti laa bi te mooy kii sangu ak ki nga xam ni dafay tiim dafa war a wax bismillah comme ni mu koy waxee ci njàpp bokk na ci li nga xam ni ci barke bismillah la ngir nit ki di ko wax moo di ni dana tere seytaane mu bokk ak yow lekk ak naan ak fanaan seytaane booy lekk te wax bismillah dafay bokk ak yow booy naan te wax bismillah dafay bokk ak yow boo ñëwee dugg sa kër te wax bismillah dafay fanaan ak yow maanaam fekkee na nga ñëw ci waxtu fanaan masalan kon nag yooyu yëpp day tere seytaane mu mën a bokk ak yow loo xam ne si ni bokk ko yow la raage lay doon ci yow naka noonu bokk na ci barke bismillah nit ki su fekkee mi ngi ànd ak soxna mu wax bismillah allahuma jannibna sheytaan wa jannibi sheytaan ma razaqtana loolu dana tax seytaan du mën a lor doomam jooju bu ca doom bu leen yàlla wërsëgalee doom dana tax seytaan du mën a lor
doom jooju kon danañ ko jëfandikoo foofu muy wane bismillah barkeem naka noonu bokk na ci barke bismillah dana tax bu fekkee yaa ngi summi say yéere nga wax ko seytaane mi nga xam ni daf lay gis te doo ko gis su boobaa say awra mu du ko mën a gis maanaam bismillah jooju dafa nekk kiiraay muur say awra ci bëti seytaane comme ni ko soo sa yéere di muure wala sax yàlla moo xam dëgg-dëgg daal nam koy muure ala kulli xaal mu du mën a gis say awra te nag moom daf lay gis sa jëm innahu yaraakum huwa wa qabilu min haysu la tarawnahum waaye soo waxee bismillah du mën a gis say awra naka noonu su fekkee nit ki mi ngi dugg ci wana wax ko loolu tamit dana nekk kiiraay ci moom ci bu duggee wana yu seytaan du ko gis waaye du ko mën a lor kon bismillah ay barkeem bari na maanaam wax rek bismillah baatu bismillah nga xam ne ñëw na ci xadis ni kullu amrin zi baalin la yubda'u fihi bi bismillah fa huwa abtar mépp mbir moo xam ni mu màgg la mu am solo la te duñ ko tàmbalee bismillah dafay nekk loo xam ni abtar maanaam dafay manqué li nga xam ne albaraka doonte xadis boobu am na wax waaye nag nekk na loo xam ni lu ñu mën a am na ñu ko wéral ci borom xam-xam yi mu nekk loo xam ni lu dëppoo la ak wax ji nga xam ne si ni moom lañ misaal wala misaal yi ñu joxe kon ismullah loolu lañ ci mën a wax moo di ni lu borom bi subhanahu wa taala saxalal bopp maanaam borom bi saxalal na boppam ismu rabbik waaye melal ismu boobu ci barke maanaam tur bi ci boppam dafa ànd ak barke comme ni nga xamee ne ay turam tamit ay melokaanam ak yeneen turam noonu lañ àndee ak li nga xam ne si moom mooy barke tabaraka ismu rabbika kon mu idaafa tur bi ci rabbik muy sa borom mu melal sa borom ni zil jalali wal ikram maanaam saaxibil jalali wal ikram saaxibil azama al jalal maanaam al azama fii tamit borom subhanahu wa taala daf ko itlaaq muy wane ni kon moom borom subhanahu wa taala borom mu màgg la waaye daf ko itlaaq waxoon ni borom mu màgg la ci nangam bàyyi nangam kon muy war a ni borom mu màgg la ci léppam borom mu màgg la ci turam ci ay turam asmaa'il husna day nekk kon ay tur yu màgg borom mu màgg la ci jëmmam borom mu màgg la ci ay melokaanam moo xam ni melokaani jëmm la wala melokaani jëf kon borom bi subhanahu wa taala léppam dafa màgg dafa itlaaq ismu rabbika zil jalali waxoon ni fii zil jalali ci nangam duna nangam wal ikram mu ni boroomu terale la borom bi subhanahu wa taala dafay teral ay jaamam dafay teral ñi nga xam ne si ñoo di ay jaamam ci lépp loo xam ne lu ñu war a terale la foofu dañ ko itlaaq kon ak teralam daf koy matale ci ñi nga xam ne si ñooy ay jaamam yi nga xam ni yeeyoo nañ ku leen teral te mooy ñi nga xam ne dañ ko ragal kenn ku ci ne fa sa tolluwaayu ngëm ak ragal yàlla tollu yeeyoo nga ci teraangaam lu ni toll kon nag aaya bu njëkk bi saxalal na borom bi wala borom bi subhanahu wa taala saxalal na ci boppam tur waaye melal tur boobu ci barke saxalal boppam ak màgg daka noonu ak terale cheikh bi ni wax qawluhu fa'buduhu wastabir li ibadatihi al taalamu lahu samiya kon mu indiwaat beneen aaya bu lamboo ay melokaan ñeel borom bi subhanahu wa taala muy aaya boo xam ni cheikh bi dafa am lu mu ci indi am lu mu bàyyi lu ko jiitu te mooy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia muy aaya boo xam ni dañuy wax ni lamboo na ñetti xeeti tawxiid yi te mooy ar-rububiyya wa tawxiidul ibada wa tawxiidul asmaa'i wa sifaat ci wax gi ma wax hal ta'lamu lahu samia ndax loolu fiihi isbaatul ismi te nag kullu ismin يتضمن صفة يعني الأسماء تتضمن الصفات
kon mu ni fa'buduhu nang ko jaam kon damir bi am na ci lu muy dellu mooy li ko jiitu mooy rabbu samawati wal ard faa bi fii dañuy wax ni li tafri' maanaam mufarraq kon al ibadatu huna mufarra'atun ala shay'in qabla dañ koo tafri' dañ koo tabax ci aslu boo xam ne moo ko jiitu te mooy li ñuy wax rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma borom asamaan yi ak suuf ak li nga xam ni moo nekk ci diggante bi kon loolu jiitu dafay saxalal borom bi subhanahu wa taala ar rububiyya rabbu samawati wal ard kon wax gi wax ni fa'buduhu mu nekk li tafri' muy loo xam dañ ko banqaasal ci aslu bu ko jiitu muy cosaan boo xam moo ko jiitu mooy ar rububiyya googu loolu dafay làmboo ñaari mbir maanaam jiital gi mu jiital ar rububiyya teg ci digle al ibada mu nekk faran ca loole dafay wane ni képp koo xam ni meloo nga melokaan rububiyya yastaxiqu an yu'bad dafay yeeyoo ñu jaamu ko day wane ni wa anna man la rububiyyata lahu fala yastaxiq an yu'bad képp koo xam ni amoo melokaan rububiyya doo yeeyoo nag kenn jaamu la loolu suñu xoolee natija bi muy résultat bi kon dañ ci jëlee wujubu tawxid wa xurmatu shirk fi l ibada mooy war goo xam ni tawxid war na ko maanaam jaam bi war na ko wéetal borom subhanahu wa taala ak xaraam goo xam ne xaraam na ci moom mu bokkaale borom bi subhanahu wa taala ci li nga xam si moo di loo xam ne ak jaamu la fa'buduhu fii daf ko itlaaq muy làmboo maanaam al ibada danañ ko wax mu nekk masdar danañ ko wax it jublu ca maf'ul bu fekkee al masdar la mu may at-tazallul wal xudu' lillah ta'abbada maanaa ta'abbad al ibada ismu masdar waaye dafa yore maanaa al masdar ci boppam bu ko defee maanaaw al ibada maanaa at ta'abbudu mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala muy jëf ji nga xam nit ki dañ ko def ta'abbada laaha mooy fa'ala ibadatan def na ak jaamu kon mooy jëf ci waaye danañ ko wax jublu ci jëf maanaam maf'ul muy la ñuy jaamoo borom bi subhanahu wa taala muy jaamu ga ñuy jaamu borom bi subhanahu wa taala danañ ko wax tamit jublu ko ci maanaam mu yore maanaa al maf'ul te loolu la cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ñu koy askanale mu wax ni al ibadatu ismun jaami'un li kulli ma yuhibbu allah wa yardahu min al aqwal wal a'mal al zahirati wal batina mu ni ak jaamu muy li nga xam dañ koy def di ko jaamu yàlla nga dafay nekk qurba nga am al ibada foofu day yore maana maa yutaqarrabu bihi ila allah day yore maana taqarrub mooy jaamu gi di taabud waaye day yore maana li ñuy jaamoo yàlla al amru alladi yutaabadu wa yutaqarrabu bihi ila allah mbir mi nga xam ci li ñuy jaamoo yàlla muy qurba maanaam ibada dafa yore maana boobu mu ni mooy ismun tur boo xam ne jaamihun dafa làmboo li kulli ma yuhibbu allah ci lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko yardaahu mu gërëm ko min al aqwal ci ay wax wal amal ak i jëf al zahirati ya feeñ wal batinati ak yi nga xam dañoo nëbb mu joxe say misaal dama ni kat tawakkul xashiya wal xushu kon lépp loo xam ne si nii lu ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala la moo xam ci ay wax la moo xam ay jëf la ci cër yi moo xam sax lu xol bi di fas la ci yéene yaag yooyu yëpp dafay nekk loo xam ni dafay yey ñu def ko wéetal ji borom bi subhanahu wa taala ba ci bokkaale kenn ndax ak jaamu moom mooy ki ko yeyoo loolee tamit nekk loo xam ne dafay nekk lu borom bi subhanahu wa taala santaane yoonal ko ci diineem benn ci alquran wala sunna si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam bañ a sos dara kon mu ni fa'buduhu nang ko jaam moom rabbu samawati wal ard kon ci lii fihi isbaatul ibada lillah wa ifraaduhu ak wéetal ko ci kon nag mi ngi saxalal tamit kon borom bi subhanahu wa taala fii ak wéet gu mu wéet ak ñàkk gu mu ñàkk asharik muy kuñ koy bokkaaleel fil ibada kon ba léegi dafay dugg ci
buntub isbaatul asmaai wa sifaat ndax fiihi nafyu maanaam li nga xam mooy asharik wal misli wa niddi lillahi fil ibaada comme niñ ko waxe woon bokk na ci li ñuy saxalale borom subhanahu wa taala mooy dàq ak saxal saa yuñ dàqee dara walif borom subhanahu wa taala mooy dañ koy saxalal safaanu loolee ci mat bu ñu dàqee shirk ci borom bi subhanahu wa taala maanaam ne am na sharik kon dañuy daal koy saxalal ni kon ku wéetoo la ci safaanu loolee nga xam ne moom lañ dàq waaye nag ci anam goo xam ne si ku mat sëkk la mu teg ci ni wastabir li ibadatihi hal taalamu lahu samiya mu ni nanga muñ kon muy mottali rek jaamu gi nanga ko jaamu waaye nanga muñ ci jaamu gi wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha digalal sa jaboot ci julli te nga muñ ci julli googu ngeen taqoo ko mu ne hal taalamu lahu samiya kon ñetteelu xeetu tawxid bi nga xam ni aaya bi mi ngi koy saxal hal taalamu lahu samiya li istifham dañ koy wax istifhamun inkaari mooy kon dañuy dàq maanaam ni kenn yam naag borom bi subhanahu wa taala ci lii maanaam jawaab bi soo ko doon tontu mooy la taalamu lahu samiya wala la alamu lahu samiya buñ la ko laajee yow xamuñu ñeel borom bi subhanahu wa taala sami moom mooy nadir wal misl fil ismi mooy koo xam ne yéena yam ci tur danañ ko wax turandoo koo xam ne da ngeen a bokk tur maanaam borom bi subhanahu wa taala amul kun yamal ci tur laa yusaamihi ahad donte ci yenn tur yi nga xam ni xam nañ ko nit man koo am waaye nag ci jëmmi lafz bi rek lañ bokkale waaye xaqiqa ba bokkale wuñ ko kon su boobaa du yéwén ñu ni kii moo borom subhanahu wa taala ñoo bokk tur sàngam ndax xaqiqa ba moom bokkuñu ko te loola mooy cay al ibra mooy la ñuy xool kon mu ne hal taalamu lahu samiya ndax xam nga ñeel ko moom borom subhanahu wa taala samiya turandoo muy comme bokkal tur yam koog moom fi kulli wujuh ci anam yëpp loolu amut maanaam la alamu lahu samiya loolu mooy tontu bi yow suñ la laajoon loolu kon borom subhanahu wa taala dafa tudd saxal li nga bopp mooy ar-rububiyya muy melokaan boo xam ni ku ko melowoo yow yeeyoo nga ñu jaamu la waaye ku ko melowut yeeyoo ñu jaamu la mu daat cey tafriix tabax ca li nga xam ne mooy digle ñu jaamu ko waaye mu wëlbatiku tëjawaat aaya bi loo xam ni it maanaam képp koo xam ni yemoo ceeg borom bi subhanahu loo xam ne mooy tax borom bi subhanahu wa taala mu yeeyo ñu jaamu ko mooy tur yi mu am mooy yoo xam ne si nii rawe na ca ñëpp maanaam wéetoo gi mu wéet ci turam ak melokaan yi mu làmbool loole tamit def na ko mu yeeyo ñu jaamu ko maanaam ñàkk gi mu ñàkk nadir wal masil wa nid ci ay turam yi nga xam ni yëpp dañoo làmboo ay melokaan yu mat lahul asmaul husna noonee mu ñàkkee nadir noonee mu ñàkkee nawle noonee mu ñàkkee morom noonee mu ñàkkee ndend ci ay turam ak i melokaanam noone kon la daal di yeeyoo nag moom kese ñu jaamu ko bañ ko boole kenn kon al ibada fii dañ ko dugal ci diggante bi jiital li nga xam ne mooy tawxidu rububiya mujj li nga xam mooy tawxidul asmaai wa sifaat def ko ci diggante bi benn bu ci nekk ñaar yi ko wër dafay wane ni borom bi subhanahu wa taala huwa alladi yastaxiqu an yu'bad duna xayri mooy ki nga xam ne moom rek mooy yeeyoo ñu jaamu ko wolif keneen ku dul moom ndax moo wéetoo ci ay melokaani rububiya loo xam ne kenn fekk ko ci loo xam ni ku ko amee dañ laa war a jaamu waaye ku ko amewut kenn waru laa jaamu buñ la jaamoo dafay nekk lu xaraam te moom amee na ko keneen amu ko ku dul moom kon moom rek moo yee ñu jaamu ko wéetal ko waaye mu tëjee ko tamit saxalal boppam ay tur ak i melokaan yoo xam ni ku ko amee wéetoo ko kenn fekkule ca yow ku ko amee da ngaa yeeyu ñu jaamu la ku ko amee wut yeeyu ñu jaamu la te moom wéet na ca am kenn kuñ ko cay bokkaale laa taalamu lahu samia laa taalamu lahu musharikan
fi l asmaai wa sifaat amul kenn koo xam ne yem nag moom borom bi subhanahu wa taala ci ay melokaanam ak i turam mu teg ci ni walam yakun lahu kufuwan ahad muy aaya bu ñu xam ci suratul ixlaas ginnaaw bi borom bi subhanahu wa taala nee na xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kon borom bi subhanahu wa taala saxalal boppam ni moom mooy yàlla di kenn ci lépp nag foo dafa itlaax ahad maanaam ahadun fi rububiyatihi kenn la ci nekk gi mu nekk rabb maanaam bind lépp moom lépp di doxal mbiri ñëpp ak lépp waaye kenn la fi uluhiyatihi maanaam ci nekk gi mu nekk di yeyoo ñu jaamu ko rek bañ ko bokkaaleeg dara ngir wéetoo gi mu wéetoo ay melokaani rububiya waaye kenn la it fi asmaihi wa sifaatihi ci ay turam yi làmboo ay melokaan yoo xam ne yëmu ca kenn benn bu ci nekk daf caa mat bu dee ci xam-xamam xam nañ ko an allah qad ahaata bi kulli shay'in ilma yàlla peeg na ci xam-xamam lépp bu dee ci qudraam wa an allah ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp bu dee ci gisam innahu bi kulli shay'in basir yàlla dafay gis lépp naka noonu bu dee ci déggam bu dee ci sultaanam nguuram bu dee ci sañ-sañam lu mën a doon borom bi subhanahu wa taala daf caa mat sëkk amu ca genn manki ku ñuy setal la ku ñuy sabbal la ci li nga xam si moo di manki di ko sant ci li nga xam ne moo di mat bi kulli wajhin min al wujuh naka noonu kon ahadun fi asmaihi wa sifaatihi kenn la ci yooye mu teg ci ne allahu samad loolu lépp di feddliwaat maanaa yooyu te mooy ki nga xam ni di ko saxalal maanaam ak doyloom ak matam ak ñàkk aajoom jëm ci kenn waaye safaan ba sax ca loolu mooy ñëpp nag dañu ko soxlaal ñëpp dañ koo aajowoo kenn doyluwut ci boppam walif ko borom subhanahu wa taala bal moom ci boppam mooy kii doylu ci boppam soxlalul kenn yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid yéen nit ñi yéene ñi ñàkk jëm ci yàlla yéene ñi aajowo jëm ci yàlla yàlla moom mooy ki doylu mooy ki nga xam ni alhamid moo meloo melokaan yi tax ñu war ko sant war ko màggal ci bépp anam comme niñ ko jiitale woon mooy ki nga xam ne lahu alhamdul mutlaq lahu alhamdu fi kamali asmaihi wa sifaatihi lahu alhamdu fi kamali zaatihi lahu alhamdu fi husni afaalihi kon moom borom bi subhanahu wa taala ñëpp dañ koo soxlaal te moom soxlalul kenn as-samad mooy ki nga xam ñëpp dañ koy dëgmal ngir mënuñu ko ñàkk doomu aadama moom doyluwut ci boppam lépp loo xam ne si nii moo tax moom mu nekk fi di dund borom bi subhanahu wa taala moo ko tëbb loolee moom ci boppam zaatuhu maanaam doomu aadama ci boppam jëmmam ci boppam moom munu ko amal dañ ko amal ginnaaw biñ ko amee jëmmam jooju mbooleem lu muy soxla loolee borom bi subhanahu wa taala moom moo ko koy jox moo ko bind di àggale ci moom li tax mu man di dund kon moom dafa ñàkk ci bépp anam moom doomu aadam borom bi subhanahu wa taala doylu ci bépp anam di ko jox lépp loo xam si ni lu mënut ñàkk la kon mu ni allahu samad borom bi subhanahu wa taala teg ci ni lam yalid walam yulad loolu di gën di firndeel maanaam melokaan boobu jiitu te mooy allahu samad lam yalid walam yulad ndax ku ñu jur moom yow kooku matu maanaam loolu rek xeetu aajowoo la buñ la jurutoon mën a am ku ñu jur tamit faaw am yooyu soxlaa yoo xam ni buñ la ca topp taw dimbali ca sa dund du mën a sotti waaye mu tegi ni walam yelit maanaam nekkut koo xam ne da nga jur dana am doom ndax loolu tamit ci xeetu aajowoo lay doon doomu aadama dafay am aajo ci am doom donte borom bi subhanahu wa taala mën na la xañ loola te du tee
mu mottali la ci yeneen anam waaye doomu aadama ak niñ ko mooñaale dafay bëgg li nga xam si moom mooy doom ngir ni dana am fu mu ko mën a jariñe aadatan dana am fu mu ko mën a jariñe aadatan kon nag mu ni lam yelit walam yulad ndax amul soxla ci doom kon doom ki koy wut di ko sàkk mooy ku ko soxla ak anam gu mën a soxla nag moo xam maddiyan aw maanawiyan nit ki dana wut doom ngir aajo am aajo ci moom ci mbir yoo xam ne sax mbir àdduna la ci dimbali ko bu màggee di ko taxaw waaye nit ki dana wut doom di ko sàkku li umurin maanawiya ngir di ko mottalikoo maanaam ci wàllu àddunaam ngir loolu nekk na loo xam ne lu muy mottalikoo la lu muy bëgg la lu muy wéttalikoo la yooyu ay xeet la yoo xam doomu aadama daf koy soxla yàlla nag loolu yëpp soxlawu ko soxlaalul kenn dafay nekkoon laata kenn di fi nekk kon moom soxlawut wéttalikoo kenn wala muy soxla ci kenn lenn inna allah wa razaqu zul quwwatil matin yàlla mooy wërsëgalaa kon bi mooy ki nga xam ne mooy borom kartan gi di ki nga xam ne si nii borom kartan la kon lam yelit walam yulad mu teg ci nag ni walam yakun lahu kufuwan ahad walam yakun deddi ko ñeel moom borom subhanahu wa taala kufuwan ndend mooy rek lu mel ni ki li jiitu woon te mooy mathilan aw niddan wala shabihan moom borom subhanahu wa taala kufuwan danañ wax kufuwan di wax kuf'an di wax kufu'an comme ni ko Ibnu Usaymin rahimahullah taala waxee ni ñetti anam yooyu yëpp am na ci xiraat yi siiw na nag am ñuy wax kufuwan waaye loolu dafa wérut maanaam sukkoon li nga xam mooy faagi mu ni loolu nekkul loo xam ne lu wéru la kon mu ni walam yakun lahu kufuwan ahadun kufuwan fii mooy xabaru yakun ahadun mooy ismu bi kon nag yàlla mu ni amut maanaam yakun nekkul lahu ñeel ko ahadun kenn kufuwan maanaam di ndendem di nawleem di nuruwaaleem di tolloo waaleem koo xam dafa yem ak moom déedéet loolu dafay nuroo waxi borom subhanahu wa taala laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir amul dara loo xam ne si nii yem naag moom borom bi subhanahu wa taala kon fii ci aaya bi borom bi subhanahu wa taala dafay dàq li nga xam ne mooy al misl wa shabih wa nidd daf koy dàq ci boppam waaye fii daf ko itlaaq muy wane ni kon amut ndend du ci jëmmam du ci turam du ci melokaanam du ci ay jëfam daf ko itlaaq walam yakun lahu kufuwan ahad amut ku yam ak moom amul ndendal amul nuruwaale amul moroom amul nawle ci jëmmam wala ci turam wala ci melokaanam wala ci ay jëfam loo tax mu ne fala tadribu lillahi al amsal bu leen wutal yàlla bu leen ko tegal li nga xam ne mooy ay nuruwaale ay nawle ba tey bokk na ci cheikh bi indi mu ni fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun loolu tamit di aaya boo xam ni xam nañ ko borom bi subhanahu wa taala tudd ko ci suratul baqara di ci tere ñi wutal yàlla nawle ci lan fil uluhiya maanaam ci nekk gi mu nekk di yeeyu ñu jaamu ko moom rek bañ ko bokkaale ak keneen loolu am na lu ko jiitu te may wax gi mu wax ni yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum nga xam ne fa dafa digle jaamu dafa ubbee aaya bi ci digle ak jaamu tëje ko ci tere li nga xam ne si moom mooy ak bokkaale ci jaamu gi fala tajcalu lillahi andaadan fil ibada maanaam bu leen wutal yàlla ay nawle fil ibada wa antum te yéen taalamun ngeen xam ne amul nawle fi rububiya ci li nga xam ne mooy rububiya te mooy nekk gi mu nekk di aji bind di aji moom di aji wërsëgal di aji yore mbir di ko doxal weetoo ci te kenn dimbaliwu ko ci muy wone ni ka weetoo melokaan yooyu nga xam moo jiitu laata muy wax fala tajcalu lillahi andaad dafa tudd ay melokaan min sifaati rububiya yi wone ni kam melokaan yooyu mooy ki yeeyu ñu jaamu ko kudul moom kenn waru laa jaam loo tax ibnu kathir rahimahullahu taala wax ni bi mu tuddee aaya boobu wax yi ca nekk mu ne alxaaliqu li hadihi al ashyaa huwa almustaxiqu lil ibada ki bind mbir yi mooy ki yeeyu ñu jaamu ko muy tekki ni kon képp koo xam ne bindoo loola yeeyu ñu jaamu la
bal soo xoolee as-siyaaq mooy contexte aaya bi borom bi subhanahu wa taala dafa indi loola ngir wane ni moom kese mooy ki yooyu ñu jaamu ko ngir lan ngir melokaan yooyu mu indi ay melokaan yoo xam borom xam yi dañ koy tudde washfun kaashif mu ne yaa ayuha nnaas yéen nit ñi ubudu rabbakum jaamu leen seen borom alladi xalaqakum foofu dañuy wax ni maa dafay taxawaayu taalil maanaam li annahu xalaqakum nga dégg ci ni kon képp koo xam ne bindu leen do yeeyoo ngeen jaamu ko ubudu rabbakum jaamu leen seen borom alladi xalaqakum mi nga xam ni moo leen bind maanaam ndax moom mooy ki leen bind te ki leen bind moo yeeyoo ngeen jaamu ko ku leen bundit yeewul ngeen jaamu ko ndax jaam la comme yéen inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum kon mu ni ubudu jaamu leen rabbakum seen borom alladi xalaqakum bi leen bind yemu ca mu ni walladina min xablikum bi bind ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon di wane ni kon moo bind ñëpp ndax bu leen binde yéen ñi fi nekk daal ni ak ñi leen jiitu woon itlaaq nga xam ni amul ñum ca seppi ñëpp la ca boole kon mooy bind lépp mooy ki bind lépp mu ni la'allakum tattaquun su ngeen defee loola dana nekk sabab ci ngeen mën a am melokaanu ña ragal yàlla ngeen bokk ci ña nga xam ne si nit dañoo ragal yàlla maanaam waaye ngeen am lu ngeen fege seen bopp tamit ci li nga xam ne si moom mooy mbugalu borom bi subhanahu wa taala mu dolliwaat ci melokaan yooyu nga xam ni daf ko dolli ci bim diglee al ibadata mooy ñu jaamu ko muy indi illa muy li tax mu santaane ñu jaamu ko li tax mu yeeyoo ñu jaamu ko bokk na ca mu ni alladi jaala lakum al arda firashan mooy ki nga xam ni moo leen tàllalal suuf si mu yéwén ngeen man cee jëriñu maanaam su ko defoon ay kàmbaki montagne yu dul jeex suba du ngeen ci mën a nekk maanaam na ko bind ci anam goo xam ni du nekk bu nekkutoon firage comme ni ko bindee nii su boobaa comme niñ ko waxee nekk ay kàmb yu bari ak i montagne su boobaa du nekk lu yéwén ngir ngeen man cee jëriñu yéen doomu aadama kon nag ni mu leen ko bindalee ba ngeen man cee jëriñu man cee dëkk man cee ami yoon man cee ami tool ak yeneen mbir yoo xam ne daal mooy tax ngeen man ko caa jëriñu bu fekkonte ni suuf si nekkut ci anam googu loolu lépp kon day yeyoo ngeen jaam ko ci loolu mu leen defal weetoo ci te kenn fekk siwu ko ci ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun alladi jaala lakum al arda firashan ki leen defal suuf si firasan wassamaa binaan mu defee leen asamaan si mu nekk comme ab tabax tiim leen ngeen siggi di ko xool mu def ci yeneen xewal yi nga xam def na ko ci jant ak weer ak li nga xam ne moom mooy ay biddiw ak xeeti xewal yi nga xam ne si ni yu leen di jariñ la ci seen dund lu tax seen dund di yéwén muy niir yi ci nekk ak ndox mi mu ci wàcceeg loolu lépp nekk ay xeeti xewal loo xam ne kenn fekk siwu ko ci wa samaa binaan mu ni wa anzala min as-samaa'i maan mooy ki nga xam ne moo leen di wàcceel mu bàyyi ko ci asamaan maan ndox waaw fa axraja bihi min as-samaa foofu dañu wax ne liñ tuul mooy sahaab mu ni fa axraja bihi mu génne ci ndox moom min as-samaraat ay gàncax ay meññet risqan lakum mu nekk seen wërsëg moo dem li ngeen di dunde lu ci bari benn mu jóge ci xeeti ndox yooyu di ay gàncax wala sax bu dee mala yi nga xam deen ko rey mooy boo ko seetee day delluwaat la muy dunde lépp dafay bàyyi ko waat ci lu mel ni ki noonu maanaam lu ci neewaa na ngay gis loo xam dafay dund te dundut ci gàncax ci meññeet yi wala muy dund ci loo xam dafay dund ci loola min athamarat risqan lakum mu ni fala tajaalu kon mu daal di tëjewaat ginnaaw bi mu diglee ak jaamu tudd ay melokaan yu tax mu yeeyoo ñu jaamu ko wéetal ko ca bañ ko caa bokkaali dara ngir wane ni ki bind yooye mooy ki yeeyoo ñu jaamu ko te melokaan yooye yu mu wéetoo la kon muy war dañ ko war a wéetal ci jaamu gi keneen koo jaamu ku dul moom yaa ngi tooñ yaa ngi jaamu koo xam ne yeyuwul ñu jaamu ko kon mu daal di tere li nga xam ne si moom mooy bokkaale tëje ko wax ji ci ñaareelu aay bi fala tajaalu bu leen def li lay ñel yàlla andaadan ay nawle maanaam fil uluhiya fil ibada te moom mooy jaamu ak yeeyoo gi mu yeeyo ñu jaamu ko wa antum te yéen taalamuuna ngeen xam ni moom yàlla amul nawle fi rububiya mooy nekk gi mu nekk ki nga xam ni moo leen bind ñi leen jiitu tàllale leen suuf si def asamaan si
mu tiim leen mu ci wàccam ndox mu nekk wërsëg ak yeneen yoo xam ne si nii tudd ko borom bi subhanahu wa taala wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha su ngeen doon wàññi xewal yàlla duñ ko mën a takk mu wax ni wa ma bikum min ni'matin fa min allah maanaam lépp loo xam ne mi ngi ci yéen ci xeeti xewal ci yàlla la bàyyi ko kon muy wane ni gépp xewal gu ñu am ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko kon nag ki leen defal loo lépp bu leen ko wutal nawle di jaamu keneen comme ni ngeen di jaamoo borom bi subhanahu wa taala su ngeen defee loola jël ngeen àqi borom bi subhanahu wa taala jox ko keneen ku dul moom tey nag képp koo xam ne def nga loola def nga tooñ gu mag a mag a mag ngoo xam ni tax na borom bi subhanahu wa taala ni mën na jéggale lu ne ci bakkaar yi ca ka ko faatuwaale su ko soobee waaye li nga xam ni moom mooy bokkaar yi ci boppam wala lu ko ndur comme kéefar borom bi subhanahu wa taala nee na du ko jéggal kenn koo xam ni faatuwaale nga ko kon loolu tamit aaya bi ñëw na ci kon di saxalal borom bi subhanahu wa taala ak uluhiya maanaam infiraaduhu bil uluhiya kon al ayatu fihi isbaatu infiraadillah bi uluhiyatihi maanaam saxalal yàlla ci wéetoo gu mu wéet ci uluhiyam te mooy nekk bi mu nekk di yeeyoo ñu jaamu ko mu rek bañ ko bokkaale ak kenn cheikh bi tegaat ci beneen aaya mu ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah loolu xaw na nuroog aaya bi romb moom it muy aaya boo xam ni borom bi subhanahu wa taala dafa tudd ay melokaan saxalal ko boppam min sifaati rububiya te mooy wax gi mu wax ni inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaar والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون kon loolu di ay melokaan min sifaati rububiyya inna fi xalqi samaawaati wal ard nekk na ci bindug asamaani ak suuf yàlla mu bind asamaan ak suuf ak li nekk ci biiram lépp naka noonu waxtilaafi layli wan nahaar ak wuuteeg guddi gi ak bëccëg gi ni nga xamee ni guddi ak bëccëg gi danañ ko wuutee saa buñ jógee ci guddi dem ci bëccëg buñ jógee ci bëccëg dem ci guddi amul benn boo xam ni dafay soppeeku wala mu tardi kenn ku juddu ba ni ngay faatoo lool rek ngay gis amul ñaari guddi yu tegaloo wala ñaari bëccëg yu tegaloo guddeeg bëccëg rek loolu ngay gis waxtilaafi layli wan nahaar mu nekk ci système ak doxalin boo xam ni loola soo xamee ki nga xam ne mooy def loola te amul benn gàllankoor bu ci am nga xam ni doomu aadama lépp lu mu defar te defar ko sax ci kàttanu borom subhanahu wa taala ak ndigalam da ngay gis ni dafay am fu mu tàmbalee am fu mu yem jeex nga gis woto boo xam ne bu bees la mu dem ba jaag mu paan nga gis nit mu judd jaati ndaw ba mujj màggat mujj faatu ànd ak ni yooyu yëpp ci mbindee fi borom bi la waaye lii moom ay yeneen mbir la boo xam ni doomu aadama ci boppam dañ cee war a waaru amul loo xam ni ak gàllankoor la luy xew ci bëccëg bi ak guddi gi ñu gis ñaari guddi yu tegaloo wala ñaari bëccëg yu tegaloo kon waxtilaafi layli wa nahaar yi ci nekk ci kéemtaan ci guddi yamu jagoo ci ay ngëneel yi ci borom subhanahu wa taala def nga xam doomu aadama mënu ko ñàkk naka noonu bëccëg bi mbir yi mu jagoo di ay ngëneel yoo xam ni doomu aadama mënu ko ñàkk yooyu yëpp gis borom subhanahu wa taala def ko muy xeeti xewal waaye tamit ci ni mu koy defee lu ci nekk war na tax jaam bi jànge ci xame ci màggaayu borom bi subhanahu wa taala mi def loolu xame ci li nga xam mooy rububiyatu mooy nekk gi mu nekk di aji bind ji di aji moom ji yore mbir yi
am kartan ci def lépp wa xilaafi leyli wa nahaar wal fulki lati tajri fil bahr bima yanfau naas mooy ki nga xam ni it moo tàggat gaal yi nga xam ne dafay daw ci géej gi ci loo xam ni ay njariñ la ñeel nit ñi xam ni su loolu amutoon donte doomu aadama mën na jàngantu bu mën a fay waaye nag bu doon fayit maanaam am na lu man am na lu mënut même suuf si nga xam ne yaa ngi ciy dox sax léeg-léeg da ngay dox ba jàng nga sonn rawatina nag ndox mi nga xam ne mënoo cee dox boo ci doon feey coono ngay àndal boo defee tuuti da ngay sonn comme suuf si nga xam ne moom mën ngaa dox lu sori te doo sonn rawatina fi nga xam ne moom boo ci duggee diir su gàtt nga sonn kon mu tàggatalal ndox mi ba nga mën a am loo ci teg di ci dox nga gis ni ndox mi danga ciy teg sànni lu ndaw xeer wu ndaw mu suux mu tàggat ay gaal ay bato yu mag a mag mën a yanu lu bare bari mu jaar ci ndox mi loolu lépp day wone kàttanu borom subhanahu wa taala ak tàggat gu mu ko tàggat wal fulki lati tajri fil bahr bima yanfa'u naas loolee nekk loo xam dafay jëriñ doomu aadama mu ne wa ma anzala allah min as-sama ak li yàlla wàcce min as-sama ci mu bàyyi ko ci niir yi ci asamaan ci ndox te mooy min risqin muy wërsëg boo xam dafay bàyyi ko ci ndox moom mu ni fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha mu dundal ci suuf si ginnaaw bi nga xamee ni si ni faatu na maanaam ginnaaw bi nga xamee suuf si bekkoor na li ci nekkoon lépp ci gàncax wow yàlla wàcce waatum ndoxam nga gis suuf si mu naat gàncax yi jebbi nit ñi ji loolu lépp kartan la wa bassa fiha min kulli dabba borom bi subhanahu wa taala wesaare ci kaw suuf si ci xeetu dabba bu ne muy liy dox ci kaw suuf ci ay mbindeef yoo xam dañuy dox ci kaw suuf loolu lépp ci kartanam ak ci sañ-sañam ak bind lu ko soob comme ni mu waxee ni wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar sa borom moom mooy bind lu ko soob mooy tànn def lu ko soob mu ni wa tasrifi riyah nga xool ci rububiyatu rabbi subhanahu wa taala mooy melokaan wala meloo bi melowoo ci rububiya te mooy am kartan ci def lépp ak di def lépp loo xam saame di bind lépp bokk ca tasrifi riyah ci ni mu koy defe loolu di wone kartanam wa sahab ak niir yi ci mit ni mu koy defee ni mu koy dajalee ba mu dajaloo ak ni mu koy mànge muy dox ak ni nga xam noonu lay génnee taw bi mu cay génn wa sahabil musaxari muy niir nga xam dañ koo tàggat bayna samaai wal ard diggante asamaani ak suuf la ayatin mu ni loolu lépp kon ay kemtaan la mu nekk ismu inna ba jiitu woon mu ni li qawmi yaqilun ñeer nit ñoo xam si ni borom yi xel lañ suñu xalaatee ci loolu war nañoo daw di melal borom bi subhanahu wa taala ci melawu mbindeef wala ñu koy tëkkaleeg mbindeef wala ñu defalal mbindeef loo xam ne moom borom bi subhanahu wa taala moom moo ko yeeyoo te moom mooy bépp xeetu jaam boo xam ne si nii lu mu santaane la lu mu santaane wut moom du dagan kenn di ko def ci anam gu mën a nekk kon loolu di ay wax yu am solo borom bi subhanahu wa taala jiital ko di saxalal boppam ay melokaan ci melokaan rububiyya mu tabax ci nag ni ànd ak lii lépp nga xam ne moom moo ko wéetoo moom kese moo koy def mu ni nag wa minan naasi am na ci nit ñi koo xam ni wala ñoo xam ni wa minan naasi am na ci nit ñi man ñoo xam ni yettaxisu dañuy jàpp min dunillahi lu dul yàlla andaadan dañuy jàppe lu dul yàlla andaadan ay nawle maanaam wutal yàlla ay nawle di leen jaamu di leen defal loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo moo ko wéetoo te waxoon na ni jaamu leen seen borom bi nga xam moo leen bind ña leen jiitu mooy ki nga xam ni moo leen maanaam defal suuf si mu tàllalu ba ngeen mën cee jëriñu waaye mooy ki leen defal asamaan si mu nekk tabax mu leen ci wàccal ndox mu ni bu leen ko wutal nawle ci jaamu gi ngeen koy jaamu tax ngeen xam ni moom yi amu ci nawle naka noonu tamit la waxee fii ginnaaw bi ñu tuddee yooyu mu ne ànd ak li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko jagoo ci melokaani rububiyya te mooy nekk mu nekk ar-rabb di ki nga xam ne moo bind moom
tey di yore mbir yëpp di doxal lépp di wàcce taw bi di ñoral gàncax gi di amal lépp loo xam ni xewal la ñeel doomu aadama yi mu ni ànd ak lii nga xam ni moo ko wéetoo ñu war ko caa wéetal am na ñu koy wutal asharik am na ñu koy wutal nidd am na ñu koy wutal misl te mooy nawle ak koo xam ne si nii kuñ koy bokkaaleel la moo ni wa min annaas am na ci ni may yettaxid kuy jàppe min dunillahi ku dul yàlla andaadan ay nawle yuhibbunahum mu bokk ca lañ leen di defal mooy yuhibbunahum dañ leen di bëgg ka xubbillah comme ni ñuy bëgg yàlla ay kama yuhibbuna allah al mahabbatu ibada bëgg ak jaamu la kenn waru koo defal keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala ànd ak borom bi maana al mahabbatu maa allah la borom xam-xam yi wax loolu mooy shirk mooy ni nga bëggee mbindeef bi nga bëggee ko yàlla kon al mahabbatu lillahi wa fillah loola ibaada la waaye tamit jaamu yàlla la ba tey kon loola dafa yéey ci jul bi mu bëgg bépp julit te yàlla tax mu bëgg bépp julit te yàlla tax julit bu nit mu bëgg ko ca kem la mu xam ci moom ci ngëm yàlla ak ragal yàlla ka ca jiitu di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg gi mi bëgg borom bi subhanahu wa taala da ko yamale geneen bëgg su ko yamale keneen bokkaale na yàlla génn na li nga xam ne si moom mooy diine loolu tax yàlla ni walladina amanu ñi nga xam ni gëm nañ ashaddu xubban lillah ñoom ñoo gën a tar cofeel ci yàlla maanaam seenu cofeel ci yàlla moo gën a tar cofeelu keneen ku mën a doon ca ñay bokkaale yàlla wala sax ñay bokkaale yàlla sopp ga ñu sopp seeni xërëm maanaam sopp gi nga xam ne ñi bëgg yàlla mu lañ sopp yàlla moom moo raw loolu lépp am na ci waxi boroom xam-xam yi kon daal fii borom bi subhanahu wa taala daf fi saxalal boppam li nga xam si moom mooy wéetoo gu mu wéetoo ci al uluhiya isbaatul uluhiya li nafsihi wa nafyuha amma siwa saxalal boppam ak uluhiya te wone ni moom mooy ki yee ñu jaamu ko rek waaye nag mu dàq ko wolif képp koo xam ne ak lépp loo xam ne si doo moom loolee borom bi subhanahu wa taala ñëwul rek di ko wax di ko teg waaye dafa indi firnde yi wane ni moom kat moom la moo ko yeyoo loo ci jël lu mu tuuti tuuti sedd ci sa keneen su boobaa jël nga melokaan boo xam ne melokaanu borom bi la subhanahu wa taala nga melal ko mbindeef melal ko koo xam ne si nii yeyoowu ko kon lii ay melokaan la yoo xam ne cheikh bi indi na ko di ko saxalal borom bi subhanahu wa taala waaye tim mu làmwaale ay mbir yu baree bari ci biir donte téere bi ñu jàng ak aayaat yi nga xam ne ci lañ nekk ci baabul asma wa sifaat la waaye comme niñ ko xamee xatta li nga xam ne mooy al uluhiya nekk di tawxidul uluhiya loolu tamit melokaan la kon dafay duggaat ci bunt bi naka noonu rububiyya moom it melokaan la ci rabb mu bokk ci turu borom bi subhanahu wa taala bokk ci làmboo ay jëfam yooyu yëpp nekkaat yoo xam ni kon dañuy duggante mooy anwaaxu tawxid ak thalath kon yaakaar naa mën nañoo taxaw fi incha allah di jégluwaale ci taw bi xëy na bañ a dagg dar si moo tax lu ci jub rek ñoo xam ni borom bi subhanahu wa taala lu ci manqué it ñu xam ni si ñun la hada wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima